baara sëy ak góor bu am xaalis baax na trop mais sëy ak góor bu am sa yërmaane moo gën sëy ak góor bu am sa sutura moo gën sëy ak ki nga bëgg baax na trop mais sëy ak ki la bëgg moo gën ndax sëy ak ki nga bëgganteel sens la mbëggeel rek doyul bu àndul ak yërmaane matul yërmaane rek doyul bu àndul ak kóolute doole ji des na bari na jigéen bi sëy ak borom alal te yàlla xam ne ni alal ji dégg rek la ci am sutura lay dundee bari na góor bi sëy ak jigéen bu rafet bu ñàkkoon suba alal ñàkkaale jabar góor gu baax nekkul ci alal jigéen gu baax nekkul ci rafet yenn saa yàlla tànnal li ki gën ci yow nga bàyyi ko fa di tànn sa intérêt am na benn nit bu ma laaj ne ma ndax ñi sëy ba tas danoo mësul bëggante ma ne ko nit dina sëy ba tas ci ginnaaw sëyam bu tas boobu la mbëggeelam di gën a yokk boo bëggee continuer vidéo bi maa ngi lay invité sama chaîne YouTube Moustahine 46 bul fàttee abonné wu te nga bës kolos bi bu la yàlla miinee ci bi ngay nekk ndaw dina la yërëm saa yoo nekkee mag yëkkatil sa ñaari loxo jëme ko asamaan ñaan ko lu rëy ndax nekkul ko nay te saa yoo ko ñaanee ba mu may la mi ngi toog di xaaraat nga ñaan ko am na jullit yoo xam ne duñu julli bul bokk ci ñooñu saa yu waxtu julli jotee ñàkkal jotu ñépp te am sa jotu boroom jàppul nga fas yéene jàkkaarloog sa boroom jéemal xam farata yi ak sunna yi boo ko xamul bul rëy demal nga wut ku la ko xamal bul jaamu yàlla ngir bëgg aajana bul jaamu yàlla tamit ngir ragal sawara moo la digal nga jaamu ko te moo la ko sañ a digal